bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin innabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell muy nuyoo islam leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li tarixa al muridiya Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla guddal fanam wéral ay ciram ba lim yeneen liggéeyal maamam ci yoonu mu eggale ko ni ko noonu lañ koy ñaanale xalifatul aam li tarixa at tijaaniya ak kilifa diine yépp noonu lañ koy ñaanalee suñu boroom yàggal leen fi ba li yéene liggéeyal islam yépp ñu daal di koy matale baax a baax. ak gërëm ñi nga xam ne ba weeru safar wi teroo ba tey ñu ngi fi di indi ay jàngale waaye di indi ay waxtaan ci ku tedd ki waaye di indi ay mbir yu am solo lépp rek ngir waajalee ko bis bu màgg boobu nga xam ne bis la boo xam ne Cheikhul Khadim moo ko woote ngir ñu santale ko ci boromam yàlla mi nga xam ne jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu moom moo ne sant leen ma dolli leen. kon bis boobu bis la boo xam ne yaakaar naa du murid yi kese waaye képp kuy jullit rek képp koo xam ne rek bëgg nga lu baax rek bis boobu kon sa bis la. kon ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom eggale ñu si jàmm ak salaam lépp luñ fi def suñu borom nangul ñu ko ci barkeb Cheikhul Khadim. mu mel ne ñun nag dañoo cërale woon ci waxtaan yi ñuy def pour waajal bis bu màgg boobu ñu indi ci woo xam ne dañ koy jëmale ci suñu mbokki soxna yi. comme jigéen lañ xëy na te jàpp nañ ne mën naa am jigéen wax ak bokkum jigéenam mooy gën a yomb waaye tamit waxtaan wi ci jigéen ñi lañ koy jëmale thème bi ci jigéen ñi la jëm waaye tamit mbokki góor ñëpp mën nañ cee daal di jariñu xëy na ndax ku nekk am nga soxna sa kër wala am nga jigéen sa wet koo xam ne mën naa am say xëy na sax xam-xam bi mateewu ko waaye lu fi ruuse ko si néew rek bu niroo njariñ rek xëy na boo ko jëlee daal di leen koy eggee ñoom dinañ si mën a jariñu. ñuy ziar bu baax nag sëñ Cheikh Madina macha allah ci taxawaayam bu rafet bi nga xam ne moo ngi koy taxawee ci daara ji wax dëgg yàlla mi ngi ciy liggéey lu am solo di ziar sëñ Modou Dieng ak mbooleem kilifay daara ji yëpp rek ñoo leen di ziar bu baax. kon xam naa su ko defee thème bi su ko defee dañuy bañ a guddal rek ñëw ci waxtaan wi. comme niñ ko sàkkoo woon ci ñun dañoo waxoon ne dañuy waxtaan ci jigéenu murit nan la war a mel ay melokaanam yi nga xam ne su ko làmboo rek mën na am saada fii ak ëllëg fa ñu jëm. melokaanu jigéenu murit nag mooy melokaanu jigéenu jullit rek ndax jigéenu murit mooy jigéenu jullit. murit mooy koo xam ne dafa nam ma egg ci boromam. jullit tamit ci tànk yooyu la war di dox. lépp loo xam ne su ko defee jàpp na ne dina ko eggale ci boroomam mu daal di cay jaar waaye fépp foo xam ne jàpp na ne bu fa jaaree rek dina ko dugal ci ndëgg sërëx daal di koy indil merum boroomam mu daal di koy moytandiku. kon melokaanu jigéenu murit mooy melokaanu jigéenu jullit jigéenu murit mooy jigéenu jullit. te boo xoolee jigéen li tax mu war a nekk jàmbaar ci islam dafa bari lool sax bu doon yàlla digg ko benn fay rek. dafa war a nekk jàmbaari islam ngir njukkalee ko suñ borom subhanahu wa taala ci teraanga yi mu ko defal ndax boo xoolee jigéen suñ borom daf ko teral lool sax islam daf ko teral lool sax avant islam di ñëw ku nekk gis na ni ñu jàppe woon jigéen jàppe ko ku doyadi koo xam ne arab yi bu njëkk wax nañ ne buñ masaan am doom muy jigéen sax dañuy am gàcce dañuy rusa wax ne am nañ doom bu jigéen dañuy rus a génn di jàkkaarloog nit ñi ñu leen di xoolee ay bët yu doom bu jigéen lañ am nga xam ne eggoon nañ ci buñ amee doom muy jigéen ñu suul ko muy dund. kon xam nga loolu ñaawteef la boo xam ne jéggi na dayoo lool comme ni ñu ko alxuraan waxee isa bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kasib. kon loolu liñ ci mën a jàppee rek mooy jigéen doyadi woon na lool avant l'islam di ñëw ñu xañoon ko ay àqam
yu baree baree bari bi islaam ñëwee nag daan ne loolu duma ko seetaan loolu daf fiy jóg jigéen warul nekk koo xam ne dañ koy jàppee nu doyadi woowu warul nekk koo xam ne dañ koy toroxal daal di koy joxaat àqam yépp yi nga xam ne moom la yellool ba tey fii mu taxaw mu daal di fiy taxaw nga xam ne bu ñu xoolee loolu rek doy na jigéen delloo njukkal islaam delloo njukkal suñu borom daal di taxaw ci li nga xam ne loolu la war a taxaw waaye daw lépp loo xam ne yoon la wu baaxul buñ ko tere li yàlla bind ci kaw suuf te du ëpp du yées góor la ak jigéen ñaari jins yooyu moo am boo nekkul góor dangay nekk jigéen ñaari jins yooyu moo am ci biir ñaari jins yooyu nag xëy na ak wutee am na ci ndax góor dina am yoo xam ne suñ borom may na ko mu koy taxawee te mayu ko jigéen lu mel ne imaama góor la ko yàlla may mooy jiite ak yeneen yi nga xam ne xaw naa nuru yooyu yu baree bari yoo xam ne xëy na góor am na ko te jigéen amul sañ-sañ boobu suñ borom defal ko waaye nag am nga ko góor am terewul nag jigéen tamit am na foo xam ne bu dee foofu la yàlla dafay feeñal ak maanute bu baax a baax ci diggante ñaari jins yooyu muy góor gi ak jigéen gi góor ñi lu ñuy nekk kilifa lu ñuy nekk njiit ci biir kër gi li ñuy nekk njiit yu bëree bëri yoo xam ne islaam jox na ko sañ-sañ boobu te joxu ko jigéen terewul jaamu yàlla gi bu taxawee suñ boroom ku góor ki li mu def ci jaamu yàlla noonu la koy fayee waaye ku jigéen ki tam li mu def ci jaamu yàlla noonu la koy fayee amul fenn foo xam ne gis ngeen fa ñu ne jaamu yàlla góor moo gën a foor jaamu yàlla ak jigéen waaw xëy na nag farxo bi fi muy am mooy góor mooy nekk ci kanam jigéen nekk ci ginnaaw góor moom moo sañoo yëkkati kàddoom jigéen sañul yëkkati kàddoom yu mel noonu waaye nag bu desul lu dul fay ga nag moom suñ borom foofu góor ak jigéen ñoo fa yam kon jigéen gi war na góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla fépp fu góor àgg ci darajaat yu baax rek jigéen war na faa mën a àgg ci darajaat yu baax bu góorgóorloo tuuti ndax gis nañ fi suñu jigéen yi jàmbaar yu baree bari yu fi jaaroon am ay cër yu rëy rëy ci islam ku mel ne soxna Khadija yaay Aïcha soxna Jaaratullaahi Mariama Buso soxna Fawa Duwele suñ jigéen yi jàmbaar yooyu nga xam ne liggéeyal islam moo leen may tey darajaat yi ñu àgg kon jigéen war na góorgóorlu ci côté boobu xam ne fépp fu góor àgg ci lu baax rek jigéen mën na faa àgg ci lu baax bu góorgóorloo ndax boo xoolee buñ doon demee ci sootul ahzab suñ boroom bu mu waxee al muslimin wax na al muslimaat inna al muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal xaanitina wal xaanitaat wal saadixina wal saadixaat noonu la ko toppee bu mu jeex ba ca jeexantalu aaya ba wa zakirina allaha kasiran wa zakirat ahadallahu lahum maxfiratan wa ajran azima nga xam ne fépp fu mu tudd julli bu jigéen tudd na fa jullit bu góor tudd na fa julli bu jigéen way gëm yu góor yi way gëm yu jigéen ñi sellalkat yu góor yi sellalkat yu jigéen ñi noonu la ko topp bu mu jeex ba ca fin ba mu ne ñoom ñépp ku ci nekk rek suñu boroom waajalal na la ak njéggal waaye ak fay gu rëy rëy nga xam ne aaya boobu liñ ciy dégg mooy képp ku góorgóorlu te di jigéen def lu baax te yàlla rek tax te sellal ko suñu borom dana la fay kem ni nga xam ne noonu la koy defalee góor ñi buñ ko defee kon jaamu yàlla gi amul kii góor la moo war a nekk ci lu baax comme ni ko ñenn ñi waxee naan war naa ne boo doon góor di nga doon sufiyanke ba muy jigéen nag kon loolu liñ ciy déggee rek mooy jigéen ñi am nañ cër bu rëy rëy am nañ rôle bu rëy rëy ci toolu islam ndax fépp fu yàlla tudd góor ñi rek tudd na leen fa fépp fu yàlla tudd góor ñi ci lu baax rek tudd na fa jigéen ñi ci lu baax kon nag léegi mbir mi ngi seen ay loxo su ngeen góorgóorloo ñu tudd leen de ne jigéen ñi kat macha allah waaye su ngeen yaafuus yi rek jàpp ne lépp da ngeen ko war a bàyyee góor ñi góor ñi nag daal di gën leen place te yàlla te loolu wax dëgg yàlla sama mbokki soxna yi buñ nangu loolu nañ bañ loolu ndeysaan ñun daal moom nañ fexe ba bu ñuy damu rek ca kanamu suñ borom ñu ne ñun soxna yaa ngi nii de kenn demul woon ñu des waaye comme ni ma koy faral di déggee daal moom ñu naan sawara borom musóor yee ñoo fa ëpp
te borom mbaxana mu fa dem borom musóor fa yóbbu loolu moom xëy na wax ju yàgg la fi daal waaye nañ bañ loolu waaw nañ bañ loolu jéem a góorgóorlu def contraire waaw bépp borom mbaxana bu nar a dugg safara sax ñu xool nuñ la ko fanqalee génne la fa buñ ko defee daal suñu borom subhanahu wa taala dinañu gën a jox ndimbal te mbir yi moom daanaka boo góorgóorloo rek da ngay dem saytaane moo ci xaw a laxasu waaye boo bëree moom rek yu bëree bëri mën naa saafarawu kon boo xoolee loolu yëpp xëy na tamxiit la woon rek tamxiit bi moo xaw a gudd waaye liñ ci mën a jàngate rek mooy jigéen war na góorgóorlu kem ni nga xam ne noonu la góor di góorgóorloo pour liggéey def lu baax ngir mën a egg ca boroomam léegi nag jigéen googu biir góorgóorlu yi yan dénkaane la war a am ci lan la war a mooy ci lan la war a jaar pour mën a egg ci egguwaay boobu nga xam ne moom la ñuy sàkku loolu dañ koy tënk rek ci benn xasiida boo xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom moo ko bindoon jëmale ko ci benn taalibeem bu ñuy wax soxna Penda Diop soxna Penda Diop wax nañ ne soxna baay taxam la muy sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor